asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo mat yéene dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi. jële nañ ci Baay Njaga Jóob Baay Faal saa boroom dolli ko ay may ak i ngëneel ak i tawféex mu wax ne ab jaam boo gis sàmmal ci moom ak yàlla mi ko bind. bul ne fii la féete, bul ne nii lay def, bul ne nii la mel, ndax jaam ñi kat seen digganteeg seen boroom kenn xaju ci. ku yabu rekk di ci rafet njott te di ci wax lu baax, ndax yàlla fa muy mujjee ak jaamam ak la tax mu bind ko xamoon ko. te benn jaam ëpp naa xeeb. bu kenn xeeb nit ci wax, bu kenn xeeb nit ci yéene, bu kenn xeeb nit ci jëf. wóorul. bu kenn xeeb nit ci wax, bu kenn xeeb nit ci yéene, bu kenn xeeb nit ci jëf. wóorul. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra.